gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo bi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Tube comme ni ngeen ko xamee vidéo tey bi nag muy top secret lundi bi dañuy ñëw ci optical illusion. Optical illusion nag mooy lan di ngeen ko xam tuuti ci kanam nan ngeen di def bay mën a gagner xaalis ak li nga xam ne mooy optical illusion ak nan nga si mën a defar ay vidéo facilement tey seen vidéo top secret lundi bi ci loolu lay aju kon duñ def loolu dem ci ordinateur bi sans plus tarder pour wan leen top secret lundi bi nan ngeen koy mën a réaliser ci seen ay canal. Optical illusion li mooy nekk suñu vidéo top secret lundi tey bi top secret lundi tey bi dañ koy def ci optical illusion wala bu dee ci français illusion optique ay images yoo xam ne dafay revenir en boucle te boo koy xool bu yàggee day mel ni dafay fullu ci yow. mu nekk image yoo xam ne ay image hypnotique la mu am ñoo xam nag ci àdduna bi lii dañ koy jàpp di ko seetaan moo xam lu muy def ci di ñoom ñoo ko xam dëggantaan am na ñu ne day def thérapie am na ñu ne dafa am ñoo xam bu ñu koy seetaan day dindi seen stress lu nekk daal wax nañ ko ci waaye daal l'essentiel li ci am solo mooy am na ñoo xam ne vidéo yi kase la ñuy def di ko def ci YouTube ñun loolu moo ci amal solo ndaxte dafa am ñoo xam ne lii dañ koy jàpp nii di ko seetaan nii voilà léegi nag ñu bëgg si ñëw dafa leen ci top secret lundi tay bi ci illusion optical illusion wala illusion optique nan lañ koy defaree ci loolu mooy vidéo tay bi kii sax bi mu ko defee ji nga am na musique bu mu ci dolli ñoo ko jàpp ñoo ko bàyyi mu dem mais gis na am na musique gis nga ci canal YouTube laa ko jàppee nii dama ko defoon gros plan pour ngeen mën ko gis plein écran gis nga voilà gis nga ci canal YouTube laa ko jàppee dama ko defoon plein écran rek pour ngeen mën koo gis bu gën a leer gis nga boo xoolee ay canal yu bëree ngi nii vidéo yi ngay gis yëpp ci ay canal la nekk te canal yi bokkuñu gis nga yaa ngi gis ay couleurs yu bokkul façon yu bokkul yu carré yu rond façon bu ne nga siy gis yoo xam ne ay point la yoo xam ne écran bu amul dara ñu def ci benn tomb ñuul mais façon bu ne nga ciy gis voilà façon bu ne nga siy gis canal bi gis nga moo ngi tudd Audio Glass la tudd Audio Glass gis nga moo ngi am 7830 abonnés boo xoolee Audio Glass canal baa ngi nii gis nga day def yeneen vidéo ay si yeneen thème mais yëpp daal xaw na laal affaire illusion optique mais li ko may doole dëgg illusion optique yi muy def ay vidéo la voilà parce que boo xoolee vues yi muy am ci vidéo yi xam ne illusion optique la amu ko ci li nga xamante ne moom mooy yeneen vidéo yi nga xam ne moom lay def voilà boo seetee gis nga benn canal mi ngi nii boo xam da koy def nga ñu ñëwaat ci beneen canal boo xam ne gis nga mooy même chose nga ma wàññi son bi gis nga beneen système la illusion optique gis nga mën nga jàpp boo xasee jàpp rek YouTube day indi yu mel noonu tegal la à côté mën nga gis ay junni canal yoo xam ne loolu kese la ñuy def waaw defuñu leneen illusion optique rek mën nga si dugg façon bu ne couleur bu ne modèle bu ne ak forme bu nekk di nga ko si gis yoo xam ne am na son yu amul son façon bu ne nga siy gis yi nga canal bi mi ngi tudd Mind Illusion mi ngi am gis nga 14000 abonnés gis nga 14000 abonnés la am te li ci yéeme canal bi 5 vidéo la am voilà canal bi 5 vidéo la am depuis 1 an borom defu ci vidéo 1 an mi ngi nii borom def ci vidéo borom def na ci benn vidéo boo xam ne am na mi ngi nii 1 400 000 vues la am 4 ans la vidéo bi am beneen vidéo illusion optique bu mu def bii vidéo rek fëni la affaire muus yooyu après mu dem fii la commencé def vidéo illusion optique gis nga bi nga am 2 900 000 vues 4 ans la am vidéo bi beneen illusion optique bi ji nga moo ngi am 30 000 vues mi ngi am 1 an beneen illusion optique mi ngi am di nga 3700 vues mi ngi am 1 an mais boo xoolee canal bi total vidéo yi ci 5 vidéo rek la am total bi di nga 4 419 959 vues canal bi moo ngi nekk Australie voilà gis nga amul description presque amul dara boo seetee canal bi borom dafa mel dama ko ubbee ñu ngi wax fi nga 1 an li mu ngi ko dugalee 1 an ak léegi la voilà peut-être mu perte mot de passe am wala mu def wala mu connecté tu ci wala moo xam mais daal en tout cas 4 vidéos la dugal bàyyi ko noonu des nga 14000 abonnés am na ko
parce que vidéo yii mu ci dugal moom la nit ñi bëgg di seetaan muy illusion optique. léegi illusion optique yi yow soo ko bëggee ubbi canal spécial boo xam ne loolu ngay def parce que canal yu bari yu koy def defuñu ko moom kase parce que di nga boo xoolee ñu xool faneen artu tupp ñu xool koo xam def na ci kanalam illusion mooy gën a nekk koo xam ni loolu rek lay def yu bari dañ koy rax ci seen canal yi te boo ko defee canal boppam moom kase ci lay gën a efficace voilà. ñu nga beneen façon mi ngi nii voilà di nga kii même 164 000 abonnés mais moom yaakaar naa deful illusion optique kase man nag idée bi ma ci am ubbi canal la boo xam ne illusion optique kase lay def nga xam ni ñi ko bëgg bu ñu ci xasee dugg duñ ci gis yeneen vidéo yu leen di distraire yoo xam du illusion optique voilà comme yeneen yi nga xamante ni ay challenge la ak ay yeneen affaire voilà parce que ñii ñu si bëri bëgg am ay 4000 heures ak parce que ñi koy jàpp comme dañ koy jàppali dem gis nga kii itam illusion optique benn rek la ci dugal voilà gis nga. gis nga léegi vidéo illusion optique comme xam nga mooy lan léegi day ñëwoon la nan ngay amee vidéo illusion optique gratuitement voilà donte yi yu si bëri boo ko waree ci Creative Commons mën nga am illusion optique yoo xam ne dafay am gratuitement ñu def nii cliquer ñu ñëw fii war ko ci Creative Commons ñu def recherche nga xam ne mën nga ko am gratuitement ci YouTube bi du soxla ngay dem feneen waaye ba léegi am na pour wan la rek am na site yu koy def tamit gis nga mën nga wàcc xool Creative Commons boo xam ni nga am teg comme façon yële nga soxla voilà gisoo ñu xool voilà ji nga vidéo boo ko téléchargé woon da ngay dagg buubi la soxla à partir de fii la commencé fii ba fin bi ba fii loolu ngay dagg rek mën nga ko def rek répété ko en boucle ba mat 1 heure de temps voilà jeex na voilà Creative Commons boo xoolee toujours di nga fi am ay vidéo gratuite yoo xam ni voilà beneen a ngi nii voilà comme bi ñu doon seetaan fee boo xam ne mi ngi nii Creative Commons la moo ngi nii gis nga réutilisation autorisée voilà mën nga ko télécharger dagg partie bi la ci intéressé bi nga xam ni amul ay yeneen effet yi nga jël ko monter ci sa vidéo bu am 30 minutes wala 1 heure de temps voilà jeex na wala vidéo 10 minutes wala 20 minutes léegi nag bu dee da nga bëgg a dem wëri ko ci site internet yi mu lay proposer nga ñëw fii Vidizi boo nee Vidizi waaw VIDE2EZY ay day def ay image ak ay photo yoo xam da koy joxe gratuitement ak yoo xam da koy jaay waaw boo gis mu def verte ci kaw ni pro ñi abonné ñoo ko mën a am waaw yeneen donte mën nga ko am te sans nga abonné am na noo ko mën a amee sans nga abonné mais yi nga xamante ni defuñu amuñ dara loolu mooy yi nga xam ne téléchargement libre la nga ñëw fii nga def tapé illusion optical illusion nga xool gis nga indi na ay résultat comme ni ma la ko waxee bu mu def lu vert rek pro la bu amul dara gis nga yi ñu yitteel da koy maye waaw gis nga par exemple mën nañ ñëw si bii xam mu gën a ndroog bi ñu doon seetaan sànq ñu xool ko voilà gis nga bii mën nga ko télécharger fii gratuitement voilà boo ko télécharger ba pare dem sa logiciel montage nga monter ko après mën nga bii mi ngi nekk boo xoolee gis nga 20 secondes mën nga ko wàññi temps bi mu nekk 10 secondes su fekkee day gën a gaaw léegi nag même vidéo bi nga répété ko en boucle comme ci montage rek comme ni xam ngeen ko nga répété ko ba nga am 30 minutes wala 1 heure de temps nga soo ko de parce que moom amul lenn lu amul bind boo ci yokk amul dara benn musique de fond rek nga ciy def ba may musique boo xam ne xaw na musique douce nga am ko ci nga dem am ko ci librairie YouTube
wala ci no copyright musique bi ma leen defal ci suufu ci canal bi mën nga fa dem nga am musique boo xam ne musique bu sedd la boo xam ne tempo bi daal neex na la nga boole ko image bi def ko si jeex na c'est aussi simple que ça amul leneen loo ciy def voilà. gis nga boo xasee xool benn nii gis nga yu mel noonu la lay indil à côté téléchargement bi fii la fii ngay ñëw voilà am na yoo xam ne xam nga du jar ma lay expliquer détail parce que expliquer nga ko ci yeneen vidéo ba xam ngeen nuñ koy defee moo tax du jar a ñëw ay détails. gis nga automatiquement gis nga mu demande la fan nga koy def nga xool vidéo nga choisir nga def enregistrer jeex na voilà. léegi mun nga ñëw ci suuf nga xool gis nga choisir ay couleur waaw bi chaîne boo xam ne spécial pour kii la illusion optique la voilà. mun nga tam chaîne yi nga xam def na ànd naag tam chaîne kii nu mu tëti musique yi ñu leen fi doon wan yu nga xamante ni pour ay musique relaxante la ak yooyu quoi ànd nañ voilà parce que même catégorie thème bi la sa canal boobu tam mun nga siy def xeetu vidéo yi dina ko gën a may doole loolu tam ba léegi ànd nañ voilà. nga mën nga ñëw ñu xool bi gis nga comme d'habitude nga ñëw fii nga def télécharger jeex na voilà. 100% da lay demander fi ngay enregistrer nga def enregistrer jeex na voilà. léegi wan nañ leen site boobu léegi mun nga ñëw ci mën nañ ko enregistrer ci vecteur ak image enregistrer bañ ko perte. gis nga léegi beneen site moo ngi nii site bi nu mu tudd moo ngi tudd Deposit Photo waaw mën nga fi am ay photo ak ay vidéo yoo xam ni yu libre de droit la voilà fii ci site bi. gis nga beneen image gi nii gis nga bii xam nga baax na mën nga ñëw fii télécharger aperçu voilà. mën nga ñëw fii télécharger vidéo bi voilà nga cliquer fii gis nga mais da lay demander nga enregistrer wu pour mën a télécharger voilà. après nga enregistrer wu ak sa compte Google wala ak sa Facebook wala nga enregistrer wu ak sa email voilà. nga enregistrer wu ak sa email après nga daal di am accès ci vidéo bi télécharger ko bu dee aperçu bi nga soxla gis nga moom chose boo demander aperçu mu demander la mu nga enregistrer wu. boo wàccee ci suuf mu indi la yeneen gis nga yeneen façon ci yeneen couleur gis nga indi na la yeneen façon xoolal bi xam nga rafet na gis nga. keroog boo gisee ma doon wax waa ji ma doon tontu si message Tanor bi ma ne ko lundi bi top secret bii di ñëw naa la woon benn yëfu dof bu tubaab bi def di ko seetaan lii laa si jubloon illusion optique yii laa ci jubloon voilà. parce que YouTube boo ci nekkee yàgg ci nii di wër dafay di nga ci gis affaire yoo xam ne doonoo sax imaginer ni ay nit dinañ ci def ay vidéo te ay nit a ngi si def ay vidéo di ko def ba koy monétiser te sax mënoo ko woon imaginer il faut nga gis ko rek pour gëm ko voilà. yu ci bëri yu ma leen woon top secret lundi yi il faut nga gis ko pour gëm ko sinon buñ la ko waxee da ngay naan non loolu mu yenul maanaa gis nga boo ko téléchargé tamit gis nga temps bi moo ngi la defal ñu nga 10 secondes la da ngay def mooy da nga koy jël nga accélère ko wàññi ko mu nekk 5 secondes bu defee day gën a gaaw nga jël ko nag multiplier ko ci montage bi waaw. maanaam daal système bi nga koy defee ba am li nga bëgg ci montage bi la yow li échantillon la rek si di yëpp ay échantillon lañ lay jox échantillon bi nag pour nga def ko vidéo bu am solo bu neex a seetaan am son bu neex ak gudd loolu ñoo ngi koy defee ci li nga xamante ni mooy Filmora. parce que dama ci bëgg a profiter cours Filmora bii ni ñëw ma wan leen ko exactement boo ñu demee ci Filmora nan ngay demee télécharger musique bu douce ak nan ngay jëlee vidéo yi nga xam ne mooy illusion optique def ko monter ko ba def ko vidéo bu nekk 1 heure de temps wala 30 minutes wala 10 minutes wala 15 minutes ci vidéo 15 secondes nga def ko vidéo ba pare dafa ralentir nga def ko mu gën a gaaw ba pare def ko vidéo bu mat 15 wala 20 wala 30 minutes loolu dinaa leen ko wan ci cours Filmora bi nga xam ne bu subaa incha allah dinaa ko def. kon vidéo fii lañ koy yemale top secret lundi type du guddul li dama leen doon wan rek benn sujet bu bees boo xam ne ku mu intéressé mën nga ci créer canal YouTube ci li nga xam ne mooy optical illusion wala illusion optique boo ko defaree ba pare façon vidéo yi ngi ciy def moo wan la fa yenn façon vidéo la ak fan nga ko mën a amee gratuitement ci YouTube ak ay site internet yu koy joxe gratuitement mais ñoom ñu nga yi vidéo yi rek lañ joxe échantillon vidéo léegi nag boo defee yow yaay nag ci sa créativité ak ci sa logiciel de montage fa nga koy defare nag ba mu nekk loo xam ne nit ku koy seetaan dina ko capter bu baax ba mu intéressé ko ci gaawal ko ci vitesse wala gën koo yeexal wala def ci fond sonore
yooyu yëpp ak mu def ko mu vidéo bi temps bi gën a gudd gën a bëri ndax bu gàttee ay 4 secondes nit ñi duñ ko sawar a jàpp parce que ñiy seetaan dañoo bëgg vidéo bu gudd ndax dañ ciy concentré wu voilà loolu ngeen xamee ko noonu kon suba incha allah dinañ ñëw ci deuxième partie vidéo bi mais deuxième partie bi si cours Filmora lañ koy def wan leen nan la ñuy monter lii ci Filmora ñi nga xam ne am nañ Filmora bëgg a defar lii canal YouTube bu ñu ko defee pare vidéo yi bu ñu ko téléchargé ñu wan leen nan lañ koy monter ci li nga xam ne mooy Filmora kon vidéo tey bi fii lañ koy yemale di leen sant leen gërëm leen jox daje ba vidéo suba bi incha allah rabbi di leen wax nag koor gi nag répondre message yi ma doon répondre ci WhatsApp bi day am changement ni bëccëg bi léegi dama jël décision bëccëg bi du ma si répondre message WhatsApp bi bu ma naafila ba pare si guddi gi voilà incha allahu rabbi ba xam ne nag am naa temps foofu tuuti dinaa jël téléphone bi di yem répondre sama kéem lay kantaan ci message yi mais bëccëg bi dama bëgg a concentré fu mu nekk nii ci ay defar ay vidéo ay canal yoo xam ne dama leen xawoon négliger tuuti léegi dama ci bëgg ko profité ci koor gi def ci ay vidéo yu bari loolu nag dafay laaj concentration liggéey boo xam dafa xaw a laaj concentration tuuti ak boole seeg tam woor ba pare tamit bëgg di répondre xam nga ay 30 40 message day xaw a metti voilà loolu tam moo tax léegi ma reporté ko tontu message WhatsApp yi ku envoyé message bëccëg bi boo gisee liiru moo ko tamit xamal ni guddi gi laa ci répondre incha allah rabbi sama kéem lay kattan ngeen xamee ko noonu ba koor gi jeexee incha allah koor gi jeexee nañ jëlaat rythme normal fu ñu amee temps rek répondre fu ñu amee temps rek répondre incha allah maa ngi leen sant leen gërëm leen jox daje ba vidéo suba bi incha allah jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.